la ko yóbbu prison Cap Manuel cofeel gi mu am ci man ba mënul téye boppam moo ko andi ndax keroog bu ñu ne convoqué nañ ma ci tribunal wala xamu ban xew-xew moo amoon buñ ma ne convoqué nañ ma ci tribunal ci la Bassirou mer ba bind texam ne magistrat yi dañuy jàmm Macky Sall loolu rek moo tax ñu yóbbu ko prison magistrat yi dañoo toroxal seen bopp ci kanam Macky Sall yenn magistrat yi boobu loolu moo taxoon ñu jàpp ko yàggu ma xamanteeg moom impôt damay nañu boole gën saa gudd su ma juumul 2007 wala 2008 lañu njëkk a gisee kon yarawuñu màggandoowuñu waaye yàlla mooy def loolu cofeel googu yóbbu ko ba yàlla wërsëg na ko doom mu tuddee ma ko man mii te loolu su ma juumul 2016 la woon bañ may dàkk ci fonction publique dañ ma dàkk ñu teg ci ñetti semaine wala ñaari semaine yàlla wërsëg ko doom mu tuddee ma ko kon kooku kenn mënul lam-lamee sama digganteeg moom ci wàllu cofeel wàllu mbokkoo sama rakk la sama xarit la noonee Bassirou mel ak man noonu la ñeneen ñëpp mel ci man Birame Souleye noonu la ñu mel El Malick Ndiaye noonu la ñu mel Abbas Fall noonu la ñu mel Maïmouna Dièye noonu la ñu mel et cetera c'est ay frère lañu ay sœur lañu militants yi ma bëgg ba mu jaral leen lu ne te man xawma leen te mosuma leen gis ñoo ëpp sax ñi nga xam ne xam naa leen te ñu jege ma loolu mooy Pastef nous sommes des frères et des sœurs yàlla def nag Bassirou yegg ci foo xam ne sama diggante moom du loo xam ne dañ koy laam-laam ba mu dugg ba ci suñuy famille jaxasoo waaye ànd ak loolu yëpp nag Bassirou tànnuma ko ngir loolu de tànnuma ko ngir suñu amitié tànnuma ko ngir li nga xam ne dox na suñu diggante déedéet man duma politiquer noonu dama leen musa wax ni la jëm ci réew mi awma ci sentiment awma ci rakk awma ci mag awma ci baay awma ci doom intérêt Sénégal bu ngeen di fàttaliku élection présidentielle 2019 bi ma demee ba Bignona nga xam ne fala cosaan muy département boo xam ne sama dëkku baay fala ne dama wax ak ñoom ne leen bu leen ma woteel mukk parce que seen doom la bu leen ma woteel mukk parce que seen mbokk la bu leen ma woteel mukk parce que ñoo bokk xeet wala ñoo bokk gox déedéet waaw su ngeen may woteel da ngeen may woteel parce que jàpp ngeen la ma leen woon ci xam-xam ak ci jikko ak ci bëgg réew mi war naa justifier ngeen woteel ma moo tax duma tànn ci yaama neex dama tànn Bassirou ci critères yi ma jiital léegi mooy bu ci njëkk mooy lan mooy profilu Bassirou Diomaye ku ñu ne jàng na sans faute ba am maîtrise def concours école bi ñu ne moo gën a kawe ci administration sénégalaise muy ENAM réussir ko def sa formation génn nekk inspecteur des impôts liggéey fa liggéey bu mucc pay ba nekk tey inspecteur principal am ay jaar-jaar yoo xam ne kenn du ko werante ci biir impôt te liggéey ci biir impôt lu mat léegi pratiquement 20 ans te kenn mënul taxaw ne Bassirou Diomaye mus naa jël dërëmu jàmbur wala mus naa jël terrain jàmbur dama ko yàgg wax ci sama bopp noonu ma ko waxee ci sama bopp laa ko mën a waate ci Bassirou Diomaye Faye gëm ni moom a gën a jub man kon kooku su dee ci wàllu déontologie mooy loxoy set féete na boor su dee ci wàllu xam-xam féete na boor ndax fa ñuy formé ñi war a yor état fa la ñuy formé Bassirou Diomaye Faye te mu liggéey nag en tant que haut fonctionnaire ci état boobu léegi di xale boo xam ne ku ko xam rek intelligence am nga ko nawee Bassirou est un homme extrêmement brillant macha allah te bi muy nekk école primaire ba léegi seede boobu lañ ko seedeel mu ànd ci tey ak dal nag waxam moo bëriwut li muy xalaat
moo ëpp li muy wax bu xalaatee ba pare li muy jëf moo ëpp li muy wax kooku mooy Bassirou Diomaye Faye am na yar am na teggin dal na Bassirou Diomaye Faye bokk ci projet bi depuis le début ñi ma ñëw woo ne ma dañoo bëgg a taxawal parti te il faut nga ñëw buñ ma woowee ba pare dama woo Bassirou Diomaye Faye woo Birame Souleye Diop woo Aïcha Touré woo nu mu turee ci comment ça s'appelle encore Jamil Sané Matar Sène moom bokk na ci ñi ma jël si man ñoom ñoo sumb parti bi dëgg-dëgg ma woo ñële ñu ñëw ne ma su dee yow dinañu bokk ndax fas yéene ñu woon def politique ci suñu dund bés boobu ba keroog bi ñuy def assemblée générale ba taxawal parti bi Bassirou Diomaye mi ngi ci projet bi dénk ko fi mouvement des cadres ba programme bi may wax Bassirou Diomaye moo coordonné bi ñuy bind programme bi ñuy wax moo ko bind ànd ak cadre parti bi ñu dénk ko fi diaspora bi mu boole ko cumulé ko ak mouvement des cadres boolaa jee waa diaspora kuy Bassirou Diomaye Faye dara nga ko wax it ba fan yële passé wala ay weer ci gannaaw ñu gis ni parti bi jar naa defaraat jar naa réorganiser ma jël li nga xam ne mooy xolu parti bi li nga xam ne mooy coordonner activité parti bi moo téye parti bi ndax Pastef ni mu bindoo man dama leen ne ba ñuy def parti bi dama leen ne man duma doon président boo xam ne day téye parti di gérer section yi di gérer coordination yi man bëgguma loolu kon nañu ut loo xam ne mooy gérer loolu poste secrétaire général Pastef kooku moo xam parti bi moo yor parti bi mooy coordonner ak département yi mooy coordonner ak commune yi mooy coordonner ak mouvement yi les femmes les jeunes les cadres les enseignants magi Pastef nitu daara yi mooy coordonner avec les démembrements de la diaspora kon kooku xam na parti bi xam na ko it mu day ma jël loolu teg ci loxo kon su dee par rapport ak projet bi muy deuxième critère bi Bassirou matale na ko ba mu mat sëkk ñetteel bi mooy par rapport ak expérience ndax bu ñuy wax expérience da ngay dégg nit ñi naan la kii homme d'état bu mag la ndax nekkoon na fi ministre nekkoon na fi directeur général nekkoon na fi ministre d'état nekkoon na fi mais loolu ça ne veut rien dire état Donald Trump musul nekk ministre musul nekk premier ministre musul nekk secrétaire d'état keneen ak keneen président yu bari musuñoo jaar foofu waaye expérience bi ñu gën a intéressé ñun mooy est-ce que xam nga état nu muy fonctionner loolu Bassirou Diomaye xam na ko ndax moom la jàng loolu rek la jàng est-ce que am nga xam-xam loolu kenn weranteetu ko yàgg ngeen toog di seetaan Bassirou Diomaye est-ce que say loxo set na kenn weranteetu ko est-ce que tey buñ la newoon état ngi nii suba nga démarrer peut-être minute bi sax mun naa Bassirou Diomaye dina démarrer waaye li gën a neex mooy Pastef projet la Pastef du mbirum benn nit moo tax équipe la ñuy demee équipe kon ma jàpp ni expérience bi ñu soxla pour mun a yor réew Bassirou Diomaye yor na ko ba mat sëkk Senghor biñ koy jox réew mu musul woon yor réew Abdoulaye Wade biñ koy jox réew ñaari yoon la dugg ci gouvernement def fa quelques weer génnaat waaye musul woon yor réew sooy xool président adduna bi néew na koo xam ne nekkoon nga ci appareil d'état bi c'est-à-dire en tant que ministre wala gouvernement gi demee ñu bari musuñoo jaar foofu te ñi gën ci président yi nag mooy ñoo nga xam ne jotuñu leen formaté ci système bi ba yàq leen léeg-léeg li ci ëpp ñi gën ci président yi mooy ñooñu kon da ngay gis wax ji day bari waaw diw am na expérience
nit yàgg na ci gouvernement lan la fa am ci expérience randal alal réew mi complot jaay réew mi waa bitim réew. ñun dañoo soxla lu bees lu yees lu ànd ak xam-xam ànd ak fit parce que réforme yi ñu war a def ci réew mi dafa laaj fit jëlaat suñu bopp moomaat suñu bopp dafa laaj fit waaye dafa laaj aussi xam-xam mais dafa laaj loxo yu set dafa laaj koo xam ne amul fenn fu la gaay mën a téye ba di la xuj te loolu lépp daje na ci Bassirou Diomaye muy lu ma leer lu may lam-lame kon critères yi ma daje yi ñu dajale yëpp boo ko dajale ma nga ca Bassirou. ñeenteelu critère muy bu mujjee mooy choix bi ni mu gën a yomba expliquer ni mu gën a yomba layale rek la gëne choix bi nga xam ne jarul lay yu bari mooy choix bi gën. bu dee da nga war a choisir ba pare war a expliquer lu bari war a convaincre nit ñi li tax ma tànn bi li tax et cetera te ñu nga xam ne dañuy jege élection ndax vidéo bi may def lu génn lu dul liste définitive bi génn na ba pare lañuy dox suñu diggante ak élection bi na gàttaay boo xam ne boo ci buggee nekk di convaincre nit ñi wala nit ñi tasaaroo nga war leen dajalewaat di andi dina xaw metti te loolu gaw ma ni li nga xam ne mooy porter mbir mi ci infrastructure u Pastef suñu nee tànn nañu Bassirou Diomaye dina jaar ay lay ak ay wax yu bari waaye dama gëm sax ni li Sénégalais yépp nag nga xam ne tey ñëpp bëgg changement te yaakaare ko jaarale ci ñun boo nee tànn naa Bassirou Diomaye dina ci am kenn koo xam ne dina ne incohérence am na ci du ci am kenn koo xam ne di nga obligé demaat di ko expliquer pourquoi kon loolu yëpp daje na gëm naa ni su ma tànnee Bassirou li nga xam ne moo porté li ñuy def nii ndax ku ñu àndal rek da nga ñëw jàpp ci liggéey bi yokk ci li nga andi waaye ñun ñëpp xam nañ ni te loolu yàlla ko tudd nee naa leen duñ suñu mérite lay base bi dëgg mooy Pastef ak infrastructure ndax moo tax loolu il faut ma sédd ko ci choix bi naam te ñu ma tànn ne leen buñ ci tollee dem leen uti fiche am na ci ñoo xam ne tey am nañu profil bu mucc ayib ci wàllu intellectuel ci wàllu jaar-jaar ci wàllu expérience ci wàllu léegi-léegi lii du choix boo xam ne dama koo jël ci parparloo rek wala kii moo ma neex jëm nag bu soobee yàlla dañ ci yegg am na ci loo xam ne waxtaan naa ci ak yenn ñi nga xam ne bëgg naa ñu dem jëli fiche wax leen bu ñu demee ba étape bu nekk lan lay méngoon ba bu ñu demee ba yàlla may ñu gañe bu ñu demee ba yàlla may ñu gañe xam na loo xam ne du waxu mbedd duma ko wax fii mais na ngeen xam ni lépp lu ñu organiser la ba pare te di ngeen gis ci weer yi ñëw di ngeen xam ni lépp matuñu nag waaye pratiquement lépp organiser nañ ko ba pare lu nekk ñu teg ko ci temps moo tax su ma leen ne même gannaaw bu ñu gañee ba pare organiser nañ ko ba pare te bu soobee yàlla dina léppay baax ngeen war maa gëm kon tànneef bi loolu la